del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar la la maa ngi lay fay Cheikh sama doom di ko ñaanal yàlla mi nga xam ne booy borom lépp yàlla na ko xare àjjana Cheikh yàlla na ko yàlla jox boo ko ñaanal rek wax ji jot a bari Seydina Mohamed ca kepparam ñaan naa ko yàlla gërëm naa ko ndax dama nekkoon ci coono mu jële ma ci jënd ma ko teg ma ci lu mu daw maa ko moom kon coono ba mu daj ci man yal na ko yàlla fa yama xiyaar Cheikh Niass mooy doom ju baax rek doom ju teel takk ndigam rek ngir yërëm ndeyam ak ci bokkam moom kooku mooy Cheikh ma jur ko mu màgg rek teg bëtam bëggal génne sama coono ma di ko ñaanal fa mu jëm yal na ko la fi jóge barke Seydina Mohamed barke Cheikh Natiane Sëriñ sama sëriñ bi ma yaakaar barke Maulana Cheikh Ibrahima Niass Cheikh Niass coonom yal na yem àdduna yàlla gis dara lu ko jaaxal waaye nag dama ni dafa ma metti naa ko wax Cheikh bu jógee France def test ñëw Sénégal defi ñetti fan ñu ni ko naa moo ko yóbbu loolu amul jabet xaw ma ko ci moom comme li dëgg bi rek waxuñu ko nag bale na yàlla li ma dégg démb ñu koy wax neexuma de waaye nag jox naa leen yàlla barke Cheikh Tidiane yàlla na yàlla lu yar yàlla na yàlla leeral ñoom ñoo ko rey ñu ko dóor man yaayam tiim naa sama doom démb ñaanal ko waaye nag ku ca sa loxo laal yàlla na yàlla weer ndegam soxti yàlla laa gëm di weer saat Fatiha benn peru saat bu ko yàlla nangoo ku ci laal yàlla na yàlla weer wasalaam yëkkati ay yére jox ma ko ak ay lunettes waaw nit ku baax la li ma remarqué si moom bëri na maanaam fi mu doon dawee loolu la ko suñu borom may nit ki moom loo bëgg rek yàlla defal la ko waaw kilifteef gi mu doon ñoddi moom la ko suñu borom defal ndax ku dul kilifa mënoo am lu mel nii te kilifa la woon waaw. yaatu na bëri na ay projet boo xoolee fi mu toll nii béy na presque ay 2 hectares gerte loolu waraloon mu jënd billet aller pour mën a xool tool yi ndax fi mu toll nii am na tool yu mu béy Saalum waaw ci te bëri na yeneen am na yeneen projet yoo xam te ni doon nañ si waxtaan wax dëgg yàlla pour bu yàlla defee jàmm ci suñu dëkk Fissel Mbarane waaw moom daal nekkoon na nit koo xam te ni ku ambitieux la woon ku bëggoon vraiment jeunesse su réew mi développé bëggoon nag ñëpp am tamit bëggul woon vraiment kenn am problème si àdduna xanaa yàlla xare ko àjjana waaw yàlla na ko xorom fekk fa mu ne waaw li mu yéene woon doomu aadama yi daal yàlla na ko fekk foofu yàlla xare ko àjjana firdawsi ak képp ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam fii ses naqar mais ak ngëm yàlla gu ma sët waaw ñoom man nag xawma ko woon vraiment mosuma ko teg bët mais à travers sama doom ji ak rakkam mooy parce que mooy sama doom bi mooy denc rakkam bu mu bokkal ndey ak baay mais ay témoignages rek la am ci moom ku baax la ku yéwén la ku nangoo liggéey la waaw vraiment parce que kër gii ñu fii ñu nekk nii moo ko tabax jox dëkkal ci yaayam ak ay rakkam kon ku baax la daa leen dimbal aussi ay mbokkam même ñu mu xamul sax day leen dimbal ñoom dégg naa sax ñu ne bi mu ñëwee pour màggal si jour bi mu génnee da doon dem wuti xaalis pour dimbale ñi may nit ñi paas pour ñu dem màggali waaw kon xam ko ku baax la waaw am na ko yàlla xare àjjana njaboot gi fi bàyyi aussi yàlla teg ci ñoom loxo
maa ngi lay sant. Kiné Badiane. waaw. bari na de Cheikh maa ngi yaayam ñoo dëkkoon ba muy xale sama doom yëpp kër ya seen kër la ñu yaroo sama caat ma mujj am sax yaayam ji nàmpal na ko Cheikh li ma xam ci moom mooy teel a yërëm la yaayam teel a jël bëtam teg ko ci yaayam teel a daan dooleem muy xale bu amul benn problème amul benn jafe-jafe lu di yërëm yaayam rek lu mu am lu mu daw suba ba ngoon ndeyam la ko jox xamuñu ci moom benn jafe-jafe xamuñu atte wuñ ko musuñu ko atte musuta jëlee fi jàmbur lu daan dooleem yërëm yaayam rek nag yërëm ay rakkam rek lu mu am jox ndeyam ak baayam waaw ñun de loolu lañu mën a seede ci moom ndax man yàgg naa ak ñoom de yàgg naa ak ñoom ndax ba muy am ñaar fukki at fekk na maa yaayam a dëkk ñu xale bu ndaw waaw yaayam dëkkoon nag ñu dëkk bu rafet yaayam bëgg ma bëgg sama njaboot yëpp ci kër yaayam gi li ñu yaroo waaw Cheikh da li ma mën a wax ci moom mooy fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge te fa mu jëm leer na ñëpp te ndeyam ji ñaanal na ko ñun ñi di ay dëkkandoom ñaanal nañ ko wax dëgg yàlla affaire bi daal doon na soog ci ñun metti na ci ñun te dootul gaaw a sedd ci ñun ndax dafa metti ndax xale bi dafa deful dara loo xam ne war nañ koo teg lii waaw lépp nag yàlla na ko yàlla leeral lépp lu mu mën a luñ ko mën a def rek yàlla na ko yàlla suñu borom leeral te ku ci loxoom laal yàlla na ko suñu borom leeral ci kàttanu yàlla ak baaxu yonent bi fa mu jëm nag fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jógee yaayam ji yàlla na ko yàlla teg loxo li ci dënnam bi yàlla na ko suñu borom teel a tegg ci moom waaw man daal li may wax ci moom mooy daal xale bu set wecc la xale bu amul benn defo la yàlla bu ko cat jiitu ci kàttanu yàlla ak baaxu yonent bi waaw wax dëgg yàlla loolu laa mën a seede ci moom sant leen di leen gërëm bi ñu dénkee Cheikh xanaa métti rek ñun ñëpp a ngi ci métti man Cheikh sama doom la yaayam sama mag la xale bu baax kooku seen bañam ngay njëkk seen lu mu am bokk nit ñi ñu koy suba rek rey ko ñu toog di ñu seetaan métti na trop man mënu ma sax wax ndax dee yëpp métti na waaye déegu jaar ci loxo moo gën a métti fii suñ ko bàyyee nii Sénégal fii lay doxe toj am naa lu ma métti trop ndax Cheikh da doon benn ak ndeyam te li nekkoon ci gannaawam dafa bëri rey ñu benn nit àdduna lañ rey waaye lépp bàyyee nañ ko geex yàlla na yàlla nangu ziar jërëjëf xanaa metti rek jot nañ ko démb tey lañ koy door a denc ci ay 11h ci Cambérène waaw sant yàlla rek waaw boo gisee résultat yi comme niñ doon wax ci résultat yi mooy résultat yi génnoon na démb waaye dañoo waxoon coronavirus ak diabète ak yu demee na ko noonu waaye boo xoolee Cheikh bi muy jógee doo jógee benn aéroport ba aéroport Blaise Diagne nga am coronavirus te feeñu wax dëgg yàlla doy na waar trop ndax dëngale aram wax yaayam Cheikh daal wax dëgg yàlla dem na metti nañu trop yàlla nag mooy ki nga xam ne nii faxaalum li maa yuridu yàlla xam ne lépp ba yàlla defeet ñu xool li ñu xool jaar fi ñu war a jaar jël suñu avocat jaar ak moom fi mu war a jaar yëpp ñu liggéey ko liggéey bu mucc ayib sant yàlla rek waaye daal mi ngi noonu Cheikh daal ñàkk nañ ko waaw loolu la ñu wax ñu ne coronavirus la waaye Cheikh def na test boo laajee soxna si Awa def na test ñaari yoon bi muy ñëw gisul benn feebar ci boppam waaw yoon def na liggéeyam ba ñëw ba joxe résultat bi yàlla baax na yàlla waxul kenn dara waaw ñu ngi ci loxol yàlla rek comme fiñ ko nekkoon ci loxol yàlla rek lañ nekk ba tey waaye daal doy na waar trop waaye Cheikh daal wax dëgg yàlla dem na metti nañu jaar nañ fi ñu war a jaar génne nañu résultat wax ñu liñ ñu wax waaye doy na waar trop feebar moom Cheikh andiwu ko fi moom andiwu fi feebar waaw ñu ngi koy ñaanal fa mu tëdd ne yàlla na ko gënal fi mu jógee yàlla na yàlla teg ci moom loxo yàlla na yàlla woyofal suuf si kawam
xaaree ko àjjana njaboot gu mu fi bàyyet yal na yàlla teg ci moom loxo xaaree ko àjjana bi barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax it wax dëgg yàlla ñu ngi ñaanaat autorités yi muy lu demee ci ministre de l'intérieur yu mel nii bu dul Cheikh it di ñeneen ñu xam ne ci réew mi lañ dëkk doomu réew mi ci réew mi lañ dëkk ñu di leen di taxawu ci yu mel nii ndax metti na trop am sa doom wax dëgg yàlla mu demee nii metti na trop waaw ñëw rek pour màggal si yaayam sax gisu ko lu bare ba keroog bi muy dem di defari rajo bi arab mi ngi toog ci bunt bi di ko xaar ne xale yi bu leen tëj bunt bi léegi Cheikh ñëw ba mujj kees lañ ko mujj indi metti na trop waaw metti na trop waaw. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi